tadi ceerno wi kadi ndena hurum makko e nokku he fof zaabiye o e der wuro he fof kala ko ganduda a halata dum walla a wadata dum e der zaabiye he dum ne kadi mbasa wadde dum mbasa halde dum e kala ko gonda e nokku he fof ganda ko e der hurum makko gonda nena don hurum makko nena tamit ñu bayyi xel tan ci ormam ñu wuttu ormam jox teggi ñi nga xamna ñoo war dune rek boromam mu ngi ci bir zaabiye bi boromam lepp lo xamne su nekké fi ci bir zaabiye bi du ko def wala du ko wax boromam ñu tamit su genné zaabiye bi buma ko def buma ko wax itam fepp mu mutu nekk ci bir dekk fi ci bir xorom bi lepp na xamne mu ngi ci bir xorom cheikh na ahmad tidiane radiyallahu ta'ala kon mu ormal ko mu jox itam teggin yu war yëm mu joxe ko bu mat seuk kadi mu ci dari me famé ya de yow asaru bi ene barki no mu kadi passé ala hen mu kono saadi cheikh na ahmad tidiane ankay won do sax o ci yalla yalla ni yi wal yow nokku ji di man kono non ye gandu so tay neddo ari do dum do dinu kuji ponnor jewiyede fof jomna jettata mum no wada dum hen fof nan do der hurum hen der cheikh ahmad tidiane radhiyallahu anhu jomum so hisi yettima do jettima nokkuji di fof hankadi wiidana yahano ko goddi nam barkinoro ni barkino ko barkino so ko nan do inshallah fof ene timmido fof ene yonodo ne kadi e o wiya non dum moddani ala o wi kono non ye gandu kam fof ene do ene timmo fof ene heji do dum no wada ciuro den do dum buri inshallah taala nani xamne tamit sun ñewé fi ci barab bi mbolem barab yi nga xamne ay jeexital cheikh ahmad tidiane radhiyallahu